nekk di jëlu di leerlu damay leerlu ci suñu Sadio Mané national bi parce que quand même il y a des choses yoo xamante ne ça se dit. bien sûr surtout rumeur yi dafa bëri ci net bi ci man sama ki nga xamante ne moo may jox information yu wóor yow moom laa nekkal ni téléphone moom laay waxal ba pare di jox information yi à chaud téléspectateurs yi janoog man waaw parce que coow yi dafa bëri de il y a beaucoup de rumeurs sur les nets sur les réseaux sociaux et voilà. Oui, allô, oui. D'accord. D'accord, merci beaucoup Alul, donc mon journaliste de confiance. Je te remercie beaucoup parce qu'il fallait que ma xam lan lay wax téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. du dëgg ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di sant aussi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen émission sunu kaay yi fii ci sunu Label TV tous les jours lundi ba vendredi 10h ba 11h donc DJ Lou comme ni ma koy waxee rendez-vous incontournable de la journée bi ñëpp toog di xaar di ko kal ci réseaux sociaux yi ak rediffusion yi pour ñi nga xamante ne heure bi da leen di fekk donc sur seen lieu de travail DJ Lou nuyu naa la. merci beaucoup fay naa la Fatou di remercier suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan seen émission fi ngeen faral di suivre suñu kaay fii ci suñu Label TV di remercier encore une fois suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan partout dans le monde entier à travers suñu Label TV di leen jaajëfal bu baax waa di kontaan ci yéen encore une fois di leen dalal fii ci seen émission suñu kaay Fatou daloo naa la antenne bi. c'est que man dama am benn caméraman non man ay kaa gese la kaay jëlal ma sama invité bi nga indiqué ko yoon bi moom nee na mënul jël gauche mënul jël droite xanaa léegi mën nga jël gauche ak droite mënoo ko ba léegi xam naa si kanam xam naa di nga jël gauche droite pour jëlal ma ko DJ Lou donc tey dañuy waxtaane li nga xamante ne moom mooy donc yàq ak xaawi sutura maanaam nit ci réseaux sociaux yi ak lépp li nga xamante ni daal ñu ngi ko fiy def ak utilisation bi nga xam ne utilisation bu quand même bu néfaste lañ koy defee mais balaa loolu donc Sadio Mané bi muy joué dernier match am bi donc dafa gaañu ci genou ce matin l'information c'était que benn nerf moo coincé et que benn match lay toog match boobu noonu donc naroon coïncider ak match équipe am nit ñi tiitoon nañu aussi ci li nga xamante ne moom mooy peut-être mu forfait coupe du monde bon dernière nouvelle bi parce que dañuy topp cas par cas suñu Sadio national bi waaw s'il le faut bu dee dañoo nar a yeewu ñun 17 millions de sénégalais di ñaan yàlla pour mu tànk bi mu dem coupe bi ila Qatar bi à J-11 xaw ma 12 ah non loolu cas la voilà donc il y a certains médias yoo xamante ne dañ nekk Sadio Mané est forfait pour la coupe du monde certains médias j'ai dit mais ce n'est pas encore officiel parce que Bayern na ci boppam n'a pas encore fait de communiqué officiel. Li officiel on mooy que ni il a un nerf coincé, il n'est pas blessé, tu vois, gravement quoi. Donc il pourra participer à la Coupe du Monde mais il va rester un match boo xam ne day tomber ak donc li nga xamante ne moom mooy match am ak club am du dëgg. Voilà, en tout cas ñu koy ñaanal 17 millions de Sénégalais yi prenez vos chapelets et priez pour suñu Sadio Mané national. Non loolu du am bien sûr parce que man mi sax je viens de voir sur les nets sur les réseaux sociaux que ni Sadio Mané forfait à la Coupe du Monde. Ah non. À la Coupe du Monde et ça oui je comprends parce que voilà moi j'ai pas confiance à ça non j'ai pas confiance à ça parce que voilà c'est les rumeurs donc Bayern ci boppam Sadio Mané fu muy jouer ils n'ont pas officialisé ce que Sadio Mané je pense que Sadio Mané am na charge de communication. mais bien sûr am na charge de communication te gisuñu loolu kooku taxaw wax ni Sadio Mané donc voilà te Sadio Mané dembo def na vidéo ne dal leen seen xel donc man ndoxu koko laay naan bu leen fàtte kankurang la c'est Sadio Mané qui a dit ça alors et à travers les réseaux sociaux et c'est extraordinaire c'est donc on est confiance à Sadio Mané que ni la Coupe du Monde inchallah bu neexee yàlla suñu borom il faut mu ñëw Sénégal inchallah avec Sadio Mané donc voilà et nañu wax internet yi nag nañu bàyyi fake news yi nii nag nañu bàyyi pour juste que des vues voilà ñu vu sama site web wala sama site internet et cetera nañu bàyyi loolu nañu joxe information yu wóor nañ yoo xamante ni preuve à l'appui lañu am c'est très important aussi. En tout cas on croise les doigts comme ni ma ko waxee tout à l'heure fëgg say nopp ay Sadio Mané bañ a dem coupe du monde moom fëgg say nopp xam nga d'habitude dañ naan bu ñu waxee divorce da ngay fëgg say nopp bii bu yoon bu ñu waxee Sadio Mané dañuy nopp parce que loolu moom en tout cas ça serait vraiment
catastrophique pour le Sénégal. bien vrai que am nañ ay joueurs yu xarañ. mais bëgg nañ aussi que suñu champion du titre bi nga xamante ne ci social lay yëngu li nga xam ne foofu la ñuy woo bépp sportif rek boo xamante ne yàlla wërsëgal na la donc il faudrait que moom tamit cette joie d'aller donc pour la première fois de sa carrière je pense en Coupe du Monde c'est la première fois. Sadio Mané que yàlla baaxee ko ko. donc en tout cas ñu ngi koy ñaanal voilà mu jóg ak jàmm. On a pris le trophée régalé à la Coupe d'Afrique. Voilà, on a mené le trophée à la Coupe d'Afrique au Sénégal. Voilà. Donc nous souhaitons aussi que la Coupe du Monde aussi, voilà. Au Sénégal. Mais bien avec sûr, notre Sadio national. Ouais, bien sûr, bien sûr. Et toutes les autres équipes, tous les autres joueurs du Sénégal, voilà. Am nañu courage, am nañu jom, am nañu fulla te voilà. Et dañu gëm seen bopp aussi, voilà. Sans Sadio Mané, on peut l'amener la Coupe du Monde, mais on le souhaite pas. On le souhaite pas, mais ça on va l'amener ici, avec Sadio Mané. Ouais, mais donc on le souhaite pas aussi. li ñuy wax rek mooy réseaux sociaux yi bon yàq bi ak xaw bi sutura nit ñi ci réseaux sociaux yi je pense aussi lii daf ci firnde dara bu amee ku nekk da ngay yàkkamti bind lu la neex ba bu ko defee après pour nit ñi dem cliquer xool diw nee na je pense que réseaux sociaux yi mën nañ ko def beneen utilisation boo xam te ne ce sont des vraies informations la ñu nar a di jox nit ñi et que tey jii nii yow boo amee compte TikTok est-ce que tu vois man dama naan non man ci di jëlu lay dem ma xool parce que di jëlu moom man leer na ma ne information bu jox rek information bu kii lay doon bu fiable lay doon voilà mais après induire les gens donner des informations pour juste tes vues induire nit ñi ci erreur je pense que loolu du utilisation bu baax bi nga xam te ne moom la ñu war a def ci réseaux sociaux c'est important c'est important yàq bi démb rek nga ma fi yàq ci TikTok ba mu bàyyi lu tax loolu yow bàyyi di ma TikTok man néew ma la nga TikTok ma lu tax ngay def loolu TikTok yow aca porte plainte ma porte plainte su ma porte plainte da ngay tëdd de mais aca sama image image u jàmbur amoo droit ana preuve bi am nga ay preuve après nga woon ma ko moon la ko waaw après nga woon ma ko après ñu tase ji kii police waaw dina metti si yow il y a pas de souci en tout cas suñu invité bi tey di Boubacar non Aboubacar voilà Aboubacar Ndoye maître Ndoye qui est juriste dinañu wax li nga xamante ne lan lay yoon wax ci jël image u jàmbur daf ko ci réseaux sociaux bi déjà à son insu wax ci lu ñaaw wala nga wone ay image obscène wala nga sosal nit ki surtout le cas de man li ñuy tàgge nit ñi ñëw tàggee nit te deewul di jëlu ça aussi seetlu nañ ko nemmeeku nañ ko temps yi c'est vraiment grave il y a beaucoup de personnalités yu nekk fii au Sénégal yoo xam te ne tàggee nañ leen wala des personnes yoo xam ne xam nañ leen ñu tàggee leen loolu aussi on fera le tour de la question avec Maître Ndoye tout à l'heure donc il sera là il m'a appelé Inch'Allah rabbi mais balaa donc rek moom muy yegg si am na benn fait boo xamante ne si Tata la xewee tata men tata yi lu ne leen moo ci xew lu matin da ngay jël tata kay ma luñ ci wax moom da ngay jël tata rarement ngay jël tata booy jël le matin tata tu as du tout tu as les vols xuloo yi xeex yi sàggante yi ak lépp xam naa semaine prochaine on va essayer d'avoir vraiment ñi nga xamante ne responsable yi nga xam ne ñooy gérer tata yi ñu ñëw wax ñu vraiment est-ce que li nga xamante ne moom la chauffeur yi di def ak receveur yi moom lañ leen sant ci biir tata yi parce que jël tata def ko ba mu fees ba kenn du nooyi je pense que c'est pas loolu taxul woon ñu teg tata yi c'est l'intérêt aussi dañu xool seen intérêt loolu dinañ ko cas semaine prochaine du seen intérêt mais intérêt du pays voilà mais loolu dinañ ko cas semaine prochaine mais li ci xew mooy dafa am benn grand ci xuloo ak xale bu jigéen laal nga ma laaloo ma puusal dugal fii génnal fii xale bu góor bi saaga ko est-ce que tu vois xale bu jigéen bi fayu xale bu góor bi njëkk ko dóor mu ne ko pourtant ay dóor mën na ci ñàkk xale bu góor bi saaga ko xale bu jigéen bi fayu saaga bi xale bu góor bi dóor ko ci bakkan bi di nàcc di jëlu kañ ngeen ñuy yërëm tamit ñu kañ ngeen ñuy fépp ngeen ñuy violenté partout comme li nga waxoon fii rek xam nga self control dafa am solo trop gentleman am na góor ñoo xamante ni c'est-à-dire self control du ñëpp ko mën a am xam naa après Maître Ndoye dinañu wax dans ces cas pareils là ku jigéen ki lan la waroon def self control du ñëpp ko am donc te dafa war a nekk ci nit à tout moment voilà am na intention boo xamante ni boo sa xol bu jógee rek da nga war a am self control surtout ci biir nit ñi door sa mënoon naa saaga sa mënoon naa ñàkk waxuma la door saaga sax waroon na surtout jigéen. waaw yëkkati sa loxo nga dóor ko loolu mais. loolu c'est grave sa yaram sax war na daw sax sa yaram war na daw wax ma laat yow nga yëkkati sa loxo dóor jigéen wala nga saaga ko. mu fayu nga dóor ko non mais
c'est déplorant ça. C'est déplorant. C'est Vous n'êtes pas des gentlemen. C'est déplorant. Vous pensez que peut-être gentleman. Non mais waaw d'accord. Def pantalon, def casquette, bon les filles, jaay le go. Il faut apprécier que certains ne sont pas des gentlemen. Il faut apprécier mais boo ne doo leen gentleman tu as globalisé tous les hommes alors que am na góor yoo xamante ne. Tous les hommes. Sauf tu sais à partir de la génération de nos parents. Dem si kaw. Ce sont des gentlemen. Non waaw je comprends. À partir de nous, vous n'êtes pas des gentlemen. Même les nouvelles générations yi à partir de 2000 fu ñu toll nii il y a des jeunes yoo xamante ni sono gentleman parce que duñu dóor duñu saaga waaw dañu am self contrôle maanaam bu xëccoo am rek ñoom dañoo bàyyi dañoo noppi rek après ñu léegi après ndaw si bi moom mën na yuux wala mu def mais ñoom ñu ngi téye seen jàpp xam li ñu xam après ñu kuul parce que am na ñoo xamante bu ñu énervé du baax am na ñoo xam ne bu ñu mer du baax donc dañoo mesurer loolu trop dañu nangu ñu mer dañu nangu ñu am émotion léegi moo tax xëcc bu ay xuloo buy sori rek ñoom dañoo noppi cool. En tout cas daal sonnal ngeen ñu ci biir kër yi et le pire dans tout ça là bi ko gars yi ne ay waru dóor genre yooyu noonu am kenn ku ko si ne foo gis góor buy dóor jigéen rek c'est parce que papam day dóor yaayam. Non, attends, écoute la réponse de la personne. La personne qui dóor xale bu jigéen bi mu ne moom il est fier quand on lui dit ça parce que son père doit taper sa maman. waaw mais waroon naa je comprends mais loolu yëpp warul egg foofu noonu. te ki wax loolu. lui aussi il n'a pas le droit il ou elle n'a pas le droit de dire ça. non mais comme moom diggante xale bu góor ak jigéen la mais yow waroo topp ñoom ñoo nga dem bi seet seen waajur c'est pas normal. Non, mais c'est une continuité. Mais bon, c'est pas du cas bi c'était pour te dire que ni vraiment rek ñun jigéen ñi sonn nañu ñun ñoo leen di ñaan ngeen bàyyi ñu ngir yàlla. Dans les maisons, dans la rue, ci biir moyen de transport yi on est à l'abri nulle part. Donc ngir yàlla soyez des gentlemen rek et laissez-nous tranquille. Donc ñu jàll page publicitaire dellu si waat si plateau bi waxtaanee li nga xamante ne mooy yàq bi ak xawi sutura nit ci réseaux sociaux. Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñetti programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen bu dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ni fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu coupe du monde. te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkal ñun nag mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com. jotaayu ndaw ñi nekk ab émission boo xamante ni yéen ndaw ñi lañ ko jagleel ñu ciy waxtaanee pàcc yu bëri kër docteur. césarienne sage-femme bi wala médecin bi wala gynécologue bi mooy poser indication bi. langue politique gi. que ça soit dans l'opposition ou dans le pouvoir il faut que ñu respecter les forces de l'ordre. lu soxal askan wi tàggat yaram. Pape Matar Sarr mu ngay gis comme avenir u Tottenham. alam bi. on a un problème d'infrastructure sanitaire de base yu baax. soxla nañu benn solution à ce coup-là loolu mooy problématique bi. maanaam lépp loo xamante ni moo soxal réew mi jotaayu ndaw ñi ngeen koy am samedi bu jot bu 14h jotee ci sunu Label TV ak Alioune Gueye.
jotaayu ndaw ñi nekk ab émission boo xamante ni yéen ndaw ñi lañ ko jagleel ñu ciy waxtaanee pàcc yu bëri kër docteur. césarienne sage-femme bi wala médecin bi wala gynécologue bi mooy poser indication bi. langue politique gi. Que ça soit dans l'opposition ou dans le pouvoir, il faut que ñu respecter les forces de l'ordre. lu soxal askan wi tàggat yaram. Pape Matar Sarr mu ngay gis comme avenir u Tottenham. alam bi. On a un problème d'infrastructure sanitaire de base yu baax. soxla nañu benn solution à ce coup-là loolu mooy problématique bi. maanaam lépp loo xamante ni moo soxal réew mi jotaayu ndaw ñi ngeen koy am samedi bu jot bu 14h jotee ci sunu label TV ak Alioune Gueye. ak Alioune Gueye samedi bu nekk 14h30 n'est-ce pas suñu journaliste national bi di jëlu ñu dellu si waa seen plateau sunu kaay yi fii ci sunu label TV ngeen mun ñu suivre si canal 27 bu TNT canal 37 bu TV d'Orange Facebook en direct ak sur tous les réseaux sociaux tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy yàq ak xawi sutura nit ci réseaux sociaux yi ak suñu invité maître Baboucar Ndoye maître Ndoye nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay Fatou Sène di nuyoo également sa waa ji. di jëlu. c'est comment le nom. di jëlu. monsieur Lo maa ngi lay nuyoo di la ziar. di profiter également di nuyoo téléspectateurs yi ñu nekk di suivre émission bi yaakaar naa lépp lu ñu ci waxtaanee mu nekk intérêt askan wi. jërëjëf maître Ndoye donc comme ni ma ko waxee tey yàq la ak xawi sutura nit ci réseaux sociaux yi ñu gis ne c'est un phénomène de mode yu ko gars yi def mais aujourd'hui comment on peut définir donc cybercriminalité. waaw d'abord comme ni nga ko souligné bëri na trop Sénégal présentement ay comportements yoo xamante ne c'est des comportements indécents. ñi en tout cas au lieu ñu vaquer à des occupations mais leur occupation de telle sorte que ñu mën a jëmale kanam seen avenir dañuy perdre seen temps si loo xamante ne vraiment di nekk si der nit ki si deru jàmbur donc pour jéem a yàq en tout cas réputation en tout cas son image loolu yaakaar naa ñëpp nekk di ko seetlu surtout à travers xarale yu bees yi pour ne pas dire des systèmes informatiques notamment les réseaux sociaux mu nekk loo xamante ne ñëpp ñu ngi koy ñaawlu en tout cas en commençant par moi-même tey gis nañu ni am na dispositif juridique boo xamante ne moom moo tënk lépp loo xamante ne nit ki da nga jël xarale yu bees yi maanaam ay système informatique pour jéem a yàq der nit ki te mu nekk cybercriminalité parce que cybercriminalité soo ko déggee mooy nga utiliser xarale yu bees yi n'importe quel système informatique pour jaarale foofu ay information ou bien en tout cas def ay actes yoo xamante ne yoon nangu ko vous savez que dans la vie physique les infractions yoo xamante ne moom la ñu faral di gis surtout les infractions délictuelles et délits le plus souvent yoo xamante ne ay comportement yu méngoowul ak yoon léegi toute personne boo xamante ne contrevenant aux infractions du moins contrevenant à la loi maanaam loi bi nee ne lii dañu ko tere baaxul yow nga dëgër bopp di ko def yoon moo war a dal sa kaw léegi yow sooy utiliser xarala yu bees yi pour jàllale yooyu en tout cas ou bien pour def yooyu ñaawteef loolu la ñu naan cybercriminalité. D'accord. Donc les cybercriminels les auteurs cybercriminels mooy ñoo xamante ne dañoo def infraction maanaam am comportement bu méngoowul ak yoon te nga utiliser xarala yu bees yi donc par exemple je donne un exemple très simple par exemple la diffamation en ligne donc loolu c'est une sorte d'infraction boo xamante ne liée à la cybercriminalité c'est fréquent et aussi la diffusion aussi de fausses nouvelles à travers les réseaux sociaux ou bien nga jël image jàmbur daal di ko dugal fësal ko si réseaux sociaux yi n'importe quel système informatique nga daal di fa jàllale yooyu information te borom jox la sañ-sañ boobu pour nga dugal encore en tout cas information yoo xamante ni moom moo ko moom
parce que am nañu la loi de 2008 boo xamante ni moo prévoir ce qu'on appelle les données à caractère personnel. Après ñu dem en 2016 ñu indi également la loi de 2016 boo xamante ni moo prévoir la cybercriminalité au Sénégal boo xamante ne dafa ñëw daal di teg ay daan yu diis pour bépp doomu aadama boo xamante ne respectéwul sa morom nga jéem a yàq deram à travers vraiment les réseaux sociaux. D'accord léegi nag par rapport à ce que vous avez dit parce que démb dañ ci doon discuter mu ne ma que man bu fekkante ne man maa jël sama vidéo posté ko ci TikTok bi wala posté ko ci beneen xarale yu bees yi comme ni nga ko waxee moom am na droit jël loolu noonu utiliser ko ma ne ko non tu n'as pas le droit mu ne ma si am na droit parce que man maa ko njëkk a publier ba pare. Est-ce que vous pouvez répéter s'il vous plaît la question? Voilà donc man ma vidéo sama bopp dugal ko TikTok. xam nga c'est sur TikTok. mu ne moom il a le droit d'aller prendre ces images là ci sama TikTok pour moom publier ko. Sans pour autant que man je lui donne mu ne ma mais dès l'instant où nga publier rek c'est devenu public donc tout le monde peut l'utiliser. En principe l'auteur de la diffusion. L'auteur maanaam ko xamante moo joxe information bi. daal di ko diffuser. kooku en principe il est responsable des faits. Par exemple yoo xamante ne si de loolu infraction la moom mi jël information yi dugal ko si xarala yu bees yi mooy internet. su ko defee rek automatiquement l'auteur de la diffusion est responsable. D'accord. Donc naturellement c'est comme ça maintenant. su dee par exemple yow tamit. yooyu information maanaam jagul. nga jël ko daal di ko reproduire. di ko joxewaat di ko fësalaat. yow tamit mun nga ci am ay daan. C'est important de le préciser. Parce que la diffusion de fausses nouvelles est bien prévue par l'article 255 du Code pénal de la loi de 1965 au Sénégal. Donc de ce fait nit ki en tout cas loo xamante ne baaxul. ou bien joxuñu la sañ-sañ. yaakaar naa nee nañu loo moomu rek ba ko fa. D'accord. On t'a pas donné donc la qualité pour agir. pour def loolu soo ko defee rek. yoon mën a dal sa kaw. Effectivement dégg nga waaye sama TikTok yi ngay utiliser. Voilà donc DJ Lô ci yàq ak xawi sutura nit lañ nekk ci réseaux sociaux yi yow loo siy wax. waaw dafa doon loo xam ne moi je trouve que ni ci réseaux sociaux. lépp loo fa jël balaa nga fay dugal nga xam ni lii nit mun na ko jël diviser waat ko. nit mun na ko jël diviser waat ko. et tu yow xam nga conséquences yi. xam nga mauvaises conséquences yi xam nga lépp. donc yow mii en tant que personne est-ce que yow doo interdit tamit yow mënoo téye sa bopp dugal ay yeneen vidéo wala ay yeneen photo ci internet ba nit yi jël ko di ko diviser sur les net. Parce que am na ñu bëri am na nit yoo xamante ni ñoom ñooy responsable ñoom ñooy seen bopp responsable ñooy xawi seen sutura parce que le fait que yow nga vidéo sa bopp dugal ko ci réseaux sociaux non seulement te xam nga ni lii réseaux sociaux la c'est amul frontière c'est jéeg la amul frontière c'est à perte de vue nit mun na ko jël diviser waat ko comme nit mun na ko jël te am na ñoo xamante ne dañu jël sa vidéo xamoo leen ko sax mais dañ gis vidéo yi rek mu neexal na après ñu jël ko vidéo ko comprendre nga actuellement loolu moo fi xew donc loolu moo fi xew am na vidéo yoo xamante ni yow yaay responsable ci toi-même yow yaay am na loo xamante ni waroo ko def yow yaa ko war a jombal sa bopp def ko. yow loolu nga xalaat daal que nit yi ñooy tàgge seen bopp comme ñuy wax ku tàgge si marché ku dee si marché yaa tàgge sa bopp. mais aussi comme on dit nit da nga war a respecter vie privée jàmbur. voilà loolu tamit ci la même bu fekkante ne moom. boo respecter sa vie yow boo respecter sa vie. il faut que yow nga dégg voilà le respect da ngeen jëkk a respecter sa bopp respecter sa vie. parce que boo respecter sa bopp respecter sa vie am na loo xamante ni doo ko def ba nit jël ko ba nit jël ko di ko wilipande ci réseaux sociaux yi nii doo ko def doo am accès sax di def loolu mais une fois yow nga def ko kon yow mi sa bopp joxoo sa bopp respect sa maanaam sa vie privée da nga koy si sa loxo nga koy teg yóbbu ko fu la neex voilà tu t'en fous avec des gens et cetera lu la neex ngay def donc si tu te prends comme lu ma neex laay def nit yi tamit la même chose ils vont prendre tes vidéos et vilipender sur les réseaux sociaux ils s'en foutent. Maître Ndoye loolu kaa la mais est-ce que quand même c'est une raison.
waaw moom xam nga moom si yoonu liggéey la nekk. maanaam di utiliser xarala yu bees yi. foofu lay yënguwee. maintenant je pense que moom pour éviter par exemple bu ëllëgee mu am jafe-jafe ak doomu aadama yi. mën na en tout cas demander autorisation kii moom yooyu vidéo su ko defee su ko utiliser même su dee par exemple à des fins pécuniaires vous savez que le droit à l'image c'est très important et c'est bien prévu par la loi image bopp ça fait partie des données à caractère personnel tant que nit ki joxo ko sañ-sañ kenn amul benn droit d'utiliser ces images xanaa nga nekk un homme public boo xamante ne ou bien une personne publique une personnalité publique koo xamante ne su nekkee lieu public même suñu demande autorisation dañ koy filmer dañ koy kii parce que le droit à l'image dafa am principe mais dafa am aussi exception lorsqu'on est dans les lieux publics mooy tax des fois da nga gis koo xamante ne mën nañ ko utiliser image am su dee c'est une personnalité publique nekk dans un lieu public seulement peut-être quand tu es dans un lieu privé maanaam nga nekk foo xamante ne c'est privé vraiment il faut le respect à la vie privée de la personne mais comme ni nga ko waxee waa tout à l'heure nga wax ni nit ki des fois mën na jël image am daal di ko diffuser loolu déjà moom moo gën a fësal boppam mais quoi qu'il en soit su dee yow si loolu ngay yëngu pour éviter demain d'être poursuivi donc de ce fait je pense que c'est important de demander l'autorisation de la personne. mais à partir de maintenant tu me demandes mon autorisation balaa ngay jël samay image di ko TikTok wala genre yooyu noonu léegi Maître Ndoye aussi y a un cas parce que bon on nous a interpellé par rapport à ça kooku dafa nekkoon ci benn lieu donc disons benn boîte avec son copain avec son fils avec une amie donc bon à un certain moment elle s'embrassait avec son copain et il y a son ami qui était en train de la filmer tu vois mais après une dispute entre elle et sa copine son amie la fille dafa jël donc image yi daal di ko tasaare ci xarale yu bees yi donc dans des cas de figure comme ça parce que bi ko copine bi di filmer elle était consentante parce que ñoom ñaar ay xarit lañu. Elle était consentante. Oui parce que xamoon na ni que la copine mu ngi ko doon filmer. Ah donc ok. Voilà. Je vois. Est-ce que après maintenant beneen geste bi copine bi def parce que xuloo nañ lan la si yoon wax est-ce que vraiment la copine est fautive wala kan la. waaw je pense que loolu tamit damay commencer par dire voilà nañu éviter genre yu mel ni parce que loo xamante ne xamoo fan lay mujjee. tey mun a neex suba mu am jafe-jafe donc il faut éviter voilà loo xamante ne si privé la war a yem je pense qu'on n'a pas besoin vraiment di def ay vidéo voilà c'est comme par exemple nga nekk relation sexuelle et tu permets de te filmer voilà di ko denc sa portable imagine suba portable daal di réer kenn xamul seen loxo lay mujjee. Ça c'est sûr. Tu vois ce que ça peut donc arriver comme conséquence. Donc pour éviter yooyu yëpp donc nit ki vraiment il faut ngeen ñu ressaisir ñu am comportement yu décent des comportements beaucoup plus responsables pour que ñu bañ a am dans genre yu mel nii. wante su may revenir par rapport au cas mooy li nga jot a expliqué tout à l'heure une personne qui a été consentante ñu daal di ko filmer après la personne l'autre koo xamante ne moom mooy yoroon vidéo yi mais lorsque elle filmait vraiment l'autre était consentante te par la suite mu am jafe-jafe ba ñu xuloo mu jël ko daal di ko tasaare loolu damay naan d'abord on a dans le cadre de la loi de 2016 sur la cybercriminalité au Sénégal en son article 431-27 dafa ñëw indi en tout cas ay précisions ak aussi ay sanctions nee nañu par exemple nga jël données jàmbur sànq waxoon naa les données à caractère personnel maanaam image wala ay vidéo wala mu nekk par exemple mu nekk sa tur sa sant sa adresse kër sa numéro
téléphone voilà sa numéro plaque nag auto yooyu yëpp c'est des données à caractère personnel. D'accord. nit ki amul droit di ko joxe tant que yow joxo en tout cas joxewoo en tout cas sa consentement. loolu maintenant su dee dans le cas d'espèce même si la personne au départ amoon na en tout cas autorisation pour filmer mais joxuñu ko autorisation pour mu diffuser ko joxe yooyu vidéo yooyu en tout cas données personnelles à des personnes ñoo xamante ne amuñu qualité pour recevoir ces données là. donc loolu loi bi dafa ñëw daal di sévère ci sanctions yi. parce que quand on se réfère à l'article que je viens de mentionner l'article 431-27 dafa wax ni loolu suñu amee boobu cas de figure la personne qui est l'auteur de la diffusion s'expose à une peine d'emprisonnement allant de 1 an à 7 ans. 1 an à 7 ans, ok. Et une peine d'amende allant de 500 000 à 10 millions. Donc c'est important de le préciser et surtout ñi nekk di suivre en tout cas suñu cas yi ñu mën ci bàyyi xel. parce que ñu bëri ñu ngi utiliser xarale bees yi mais au Sénégal damay naan on n'était pas bien formé à l'utilisation en tout cas de l'internet aussi. Exactement. ba tax nag ñu ci nekk dañ koy utiliser di def ay abus. abus yoo xamante ne di retourner contre ñoom. parce que aujourd'hui man maître Ndoye yoo xamante ne moi je maîtrise bien le droit. macha allah. macha allah damay imaginer nga ñëw def loolu maître Ndoye mais du ma bàyyi mu sedd. da nga koy topp da ngay topp cas bi. mais je vous porte plainte. directement devant le procureur de la République. ok et dans ce cas d'espèce la moo ci topp. prison. garde à vue mandat de dépôt. D'accord. On va te juger. Et la loi a dit la peine minimale. 1 an. nga tëdd ko ci image. mooy bu gën a gàtt on a dit 1 an à 7 ans. à 7 ans. 1 an sax dafa ndaw. dafa ndaw parce que yaa ngi bëgg a yàq der ou bien. yaa ngi bëgg a yàq en tout cas vie wu jàmbur. di ko xawi suturam. ñëpp di ko ràññee si jëf yoo xamante ne position yu baaxul. loo xamante ne privé la war a nekk mu daal di fës même si yow au départ amoon nañ en tout cas consentement ba yow nga filmer mais joxuñu la en tout cas autorisation pour nga diffuser ko. ba tax nag tey il faut faire très attention par rapport à l'utilisation vraiment des réseaux sociaux. d'accord loo xamante ne moom moo ko. d'accord surtout aussi ñu seetlu léegi liñ jël mooy tàggee nit ñi te deewuñu ñoo rek xëy na di jëlu bindal ko avis de décès sauf que moom xam naa ne bu deewee kenn du ko kii kaala mais mooy loolu bindal ko avis de décès dans ces cas de figure là ki nga xamante ne moom la ñu tàggee lan la mën a def. waaw gis nga sànq jotoon na citer la diffusion de fausses nouvelles. parce que nee nañu tey jii nga joxe information bu wérul. mooy diffusion de fausses nouvelles. wala ñu reproduire les fausses nouvelles. ki joxe information. ndaxte wérul yow nga jëlaat encore daal di ko reproduire encore. yéen ñaar yëpp yéen bokk daal. daan yi même chose la 1 an à 7 ans. non boobu foofu laay ñëw. D'accord. La loi dit que c'est 1 an à 3 ans. 1 an à 3 ans. Article 255 du code pénal. Et la peine d'amende ça va de je pense bien c'est 100 000 à 1 million. ok donc c'est important. balaa nga joxe information. il faut vérifier. et là aussi maa ngi attirer attention vraiment journalistes yi. ñu gën a dégg naa nag ay cas lañ. foofu c'est très. dafa ay cas lañ. ñun journalistes yi tax yow ku ñëw démb parce que hier aussi dal nañu journalistes yi. oui c'est très important parce que personne n'est au-dessus de la loi. voilà mais yow en tant que journaliste quand même sunu Label TV. ñun balaa ñuy joxe information buñ ko jotee dinañ def ndànk vérifier ko ba xam est-ce que c'est vraiment c'est vrai. balaa ñu koy diffuser. ñun boobu sunu Label TV amuñu pas de sunu Label TV ñun duñu joxe fausse information. ñun nay leer rek. mais
il y a combien de sites ci internet yi ñuy joxe ay informations juste qu'ils ont besoin de vues. dañuy gis ñu annoncé benn affaire yoo xam ne léegi il faut yow nga cliquer ko rek. dañ kumpa nga xool est-ce que même bu dee doute la mais pour nga cliquer ko rek. nga jeter un coup d'œil 2 secondes 3 secondes rek day marqué vue. léegi ñoom la ñu soxla ñoom vue boobu la ñu soxla. moo tax yu bëri site internet yu bëri site web yu bëri dañuy dugal ay fausses informations. mais si la loi applique yooyu yëpp est-ce que dina am mais est-ce que tamit loi mu ngi appliqué yooyu parce que da ngay gis nit site internet publié benn affaire yoo xamante ni nga xam ne lii c'est pas vrai. c'est des fausses informations. léegi bu boobaa rek ki moom information bi comme ni ko maître Ndoye waxee day dem juste porte plainte n'est-ce pas pour diffamation. Tu as dit des choses qui ne sont pas vraies. Diffusion de fausses nouvelles. Voilà, diffusion de fausses nouvelles. Production, tout ça. Voilà donc. des images ou des informations 1 an à 3 ans falsifiées. yooyu yëpp soo ko joxee rek yàlla def kii la victime. koo xamante ni moom la ñuy tooñ. su demee si yoon rek. yow da ngay dugg. léegi ci kaw tooñ boobu noonu ñu gis ne aussi donc ki ñu tàggee moom comme genre fausse nouvelle lay doon day dem porter plainte. bien sûr ñu topp ko parce que l'information n'est pas avérée. exactement. maanaam. li nga joxe comme information du dëgg. loolu la. et puisque nekkul dëgg c'est une fausse nouvelle. moo tax ma ne tout à l'heure ñu war a am habitude. ñu bañ a gaawantu di dem joxe information. ay information c'est vrai. nga war a dem vérifier est-ce que ay lu ma jot a am comme information est-ce que vraiment wér na wala wér na. pour éviter ba ëllëgee mu retourner contre yow. c'est très important. d'accord léegi ñu ñëw ci chantage. parce que le plus souvent damay def aussi le constat. Au niveau des maisons de presse le plus souvent dañuy bëgg maa njëkk a joxe information. oui buzz bi affaire bi mal la ça arrive. donc il faut ñu vérifier balaa ñu joxe information bi loolu c'est important. voilà parce que man gisoon naa amoon na benn pas je pense bien c'est Moustapha Gueye. mais pas boobu yu waaraate. macha allah te yàlla def temps yi passé jot na wàññeeku. c'est vrai. donc amoon na ay temps. je pense yàlla là est-ce que nekkul 4 mois ou 5 mois. teggoon nañ ko fi. waaw. boobu ay journaliste dem foofu. ñu tàllal ko micro bi mu démentir. mu ne moom mu ngi nii macha allah dara jot. quelques mois après mu décédé. je pense que Kiné Lam tout récemment aussi moom il a vécu la même chose. tàggee nañ ko moom tàggee nañu ko également. donc il faut quand même nit ki il faut qu'on respecte la vie privée des personnes. voilà. surtout que des non comme je dis rek c'est ay buzz la rek c'est des sites internet pour buzz rek ay vues voilà pour buzz rek. en tout cas buzz boobu. boo moytuwul ci prison bi c'est ça de fausse nouvelle mu concernant moom dootoo ko defati moytu leen maître Ndoye. ku ko fi kaa di nga xam procureur ba la lay yóbbu ak ay var am pagay fi ay var fexe leen rek yéen xamee leen ko te ngeen bàyyi ko ku ko fi def dara procureur direct nga jëm kaa nee na moom baalewul en aucun cas voilà maître Ndoye donc li nga xamante ne aussi ñu ñëw ci chantage sexuel yi parce que gis nañ ko fi mu bëri moo mu nekk entre ñoo xamante ne sëyuñu wala ñoo xamante ne sax dañuy sëy après am problème des fois nit yor ki nga nekkal yor ay image ci yow ba pare di la chantage ne la jox ma nangam wala ma génnee sa image ak yooyu ki nga xamante ne moom la ñuy chantage lan moo war a nekk procédure am moom parce que ñu bëri du ñu xam wala dañ la naan du ñu mujjee fenn du mujjee fenn wala yaa ngi bëgg a suturaal sa bopp nga koy jox pour image yooyu noonu bañ a génn. waaw loolu bañ naan toujours kii la maanaam choix la. su dee nit ki dañoo am si yow ay image indécente. des images obscènes. loolu yaakaar naa ni choix la. su dee yow da ngay jéem a régler le problème à l'amiable. ba du fës. damay yaakaar ne loolu moo gën. d'accord ba image du sa sutura. soo ko mënee gérer ba loolu mu daal di tegu suuf. waaw soo ko mënee def rek def ko. parce que nit ki amul lu dul vraiment sa personne sutura pour nga mën a garder sa image. c'est vrai que ça dépend su dee yow ni nga bëggee gérer boobu situation boo xamante ne t'es dans une mauvaise position mooy victime nga. soo ko gérer de manière beaucoup plus responsable. kooku mën na la chantage à chaque fois di la laaj xaalis. xaalis waaw jox ma nangam jox ma nangam. mu lekk xaalis mu jeex mu ñëwaat encore ñëwaat encore def ko liggéey. loolu su naree am yow en tant que
concerné damay considérer que lenn rek nga mën a def te loolu soo ko defee rek moom tamit dina ci am ngandi problème mooy da ngay dem porter plainte. D'accord. Voilà pour ces menaces là et loo xamante ne yow sa image la amul benn droit di ko bëgg a diffuser man boobaa dama lay wax au téléphone carrément soo bëggee dem kaso diffuser. D'accord. man maa lay menacer yow. menace bi si yow lay ñëwaat. loolu c'est très simple. parce que kooku amul droit parce que ñu bëri ñu ngi def loolu te xamuñu ne yoon dafa daan loolu. C'est vrai, ignorance bi. ñu bëri ñu ngi nager dans l'ignorance maanaam xamuñu di def loo xamante ne yoon da ko tere. te loolu dafa am si réseaux sociaux yi lu ci bëri. et aussi également dans la vie courante yoo xamante ne c'est en dehors même de des réseaux sociaux. Effectivement. et loolu su amee damay considérer que vraiment soo ko mënee régler am l'amiable comme ni mu ko waxee tu le fais mais su dee par exemple l'autre personne mu bëgg dafa yoonu tool da la bëgg a sonal yoon bu ci gën a gaaw rek il faut la menacer. nga delloo ko menacer. Oui. La peur va retourner contre lui. Contre donc cette personne-là qui est en train de te faire perdre vraiment du temps. Parce que tout à l'heure wax naa ni kenn amul sañ-sañ di joxe ay information yoo xamante ne moomoo ko wala ay images et vidéos yoo xamante ne moomoo ko di ko diffuser ñëpp di ci jot. loolu soo ko defee yoon da lay jël si amul sax dema ñëw te kon boobaa doo fanaan sa kër. mais est-ce que image bi ñu dem xesee ba jàll parce que jàll na. certes peut-être xam na ne comme ni nga wax menacé nga ko. xam na ne il va partir mais il va diffuser pour voilà salir ta peau. Est-ce que loolu noonu la police wala peut-être ñi nga xam ne ñoo nekk ci cyber di xeex donc crime yooyu. est-ce que am nañu moyen de stopper il y a la gendarmerie de la cybercriminalité. D'accord. donc ñoom mën nañ stopper donc diffusion image yi nga xam ne diffuser nañ ko pare. non xam nga image moom suñu ko diffuser. parce que mu ngi ci ay serveurs. le stockage de ces données là. nous on ne maîtrise pas nous les Africains nous maîtrisons ñu ces images là. D'accord. parce que ñun ñoo stocker ces images. am yoo xamante États-Unis lay jógee ainsi de suite donc de ce fait yow nag ngay fexe ba effacer yooyu. c'est pas vrai. possible. loolu mën na la topp également sa giir ndul loolu mën na am mais toujours est-il su loolu su amee et que ñu fexe ba ñu topp la si yoon quelle que soit la situation il faut savoir tamit ñun au Sénégal aussi on oublie aussi très vite. waaw te loolu soo amee après par la suite ça va passer. waaw loolu moom dañu koy fàtte après dañu koy fàtte. sauf après bu fekkante ne tu es devenu quelqu'un. waaw peut-être VAR mën na am. ñu VAR la. mais quoi qu'il en soit erreur dans la vie ça peut arriver à n'importe qui. À n'importe qui, ouais. C'est-à-dire. La gendarmerie ça peut arriver à n'importe qui moom. Ouais. Personne n'est à l'abri en tout cas parce que mooy loolu. C'est-à-dire moi je ne comprends pas Sénégalais dañoo confiance de trop. dañoo confiance de trop am na ñoo xam ne. dañoo confiance ci nit. ba lépp lañ ko jox. et ça c'est très dangereux c'est très très dangereux. ci jamono bi fu ñu toll nii. kenn warul wóolu kenn warul confiance kenn. parce que exemple bi nga joxee ku ki filmé ku copinam di kii ak copinam après problème malentendu ñëw rek mu wili pande bi c'est-à-dire je du ma la may sa accès nga filmer ma parce que sama vie privée la ça me concerne moi. donc lu ñu mën a xaritoo je ne te donnerai aucune occasion nga jël sa téléphone di ma filmer genre yooyu noonu. c'est-à-dire loolu mooy problème bi. da ngay gis nit filmer boppam mu yónni la xaritam wala mu yónni keneen c'est-à-dire parce que j'ai confiance à toi à lui wala dañu am ay relation bu sérieux donc voilà. ça c'est dangereux. tey ngeen ànd suba mun ngeen bañ a ànd. tey da ngeen neex mun ngeen voilà à tout moment il faut éviter. yenn yi nga sax di ko wax garder ko sa biir parce que on a l'habitude nous de dire monsieur Ndoye xaaral ma wax la dara ay xarit la ñu may expliquer la après man la bu ko wax kenn alors que monsieur Ndoye boobu sama xarit la mais am na beneen xarit
donc da koy dem wax xaritam boobu ne ko bu ko wax kenn xarit boobu noonu am na beneen xarit da nga koy dem wax ne ko bu ko wax kenn en fin de compte même sa wax boobu noonu confiance bi nga am ne ko bu ko wax kenn mais dem na ne ko dem na et puis ça même c'est la même chose aussi avec les vidéos xaaral woon la benn vidéo xoolal kii partagé ma ko nga jox ko bu ko jox genn de mu ne la waaw mais da koy joxi keneen parce que moom it am na beneen xarit après un beau jour nga yeewu gis sa bopp ci réseaux sociaux yi nga ne non man Maître Ndoye kese laa waxaloon waaw mais Maître Ndoye am na ñeneen ñi mu waxal il faut éviter je pense que ci jamono ji ñu nekk comme ni ko DJ lu waxee di wóolu quand même di am confiance ci nit ñi ba di def yenn yi aussi ak li DJ lu wax rek des fois aussi yaay suturaal sa bopp am nañu ko man damay considérer lu war a yegg lu war a yem si privé dafa war a yem si privé par exemple c'est indécent ngay nekk par exemple rapport sexuel mais di fóonante ça dépend sa morom di la filmer c'est quoi ça wala ngeen di filmer am na yoo xam te ne sax dañuy teg ñoom ñaar ñëpp di filmer après clash bu amee entre yéen ñaar après ça devient problématique voilà c'est ça loolu am na voilà et même jëkkër ak jabar yi nee nañ ma aussi wax ci parce que même bu fekkante ne ci lu dagan lañ nekk tu vois am na yoo xamante ne yow en tant que jigéen parce que à chaque fois vidéo yi yooyu bu génnee jigéen bi la ñuy gën a ŋaañ ñun dañoo sonn si tu vois donc même par rapport chantage bi nga doon expliquer tout à l'heure man j'ai eu un cas comme ça c'est pas maa ko géré mais un de mes amis donc avocat moom moo géré boobu cas parce que waa ji dafa doon chantage benn xale bu jigéen parce que da ko doon jox ay cours des cours à domicile comme ça ñu dem ba finalement relation daal di juddu ca am relation sexuelle mu fexe ba filmer parce que si par exemple soo placé à l'insu de la personne di filmer te moom xamul ne yow yaa ngi koy filmer ngeen def rapport sexuel ndaw si bu jógee Sénégal dem bitim réew continuer ses études waa gi n'a pas pu supporter parce que xam naa ndaw si dem ba ci biir xam naa il ne veut plus de la relation mu commencé di ko defee chantage si loolu ba mu nekk wuy dam koy diffuser Facebook et quelque chose comme ça ndaw si dem ba ci biir elle était obligée mu ouvrir à sa mère xam nga loolu fa ñaaw mais elle était obligée de le faire waaw problème am na te xamul naka la koy gérer mu dem wax ko yaayam à partir de l'étranger yaay ci porter plainte automatiquement le mal est déjà fait de toute façon donc voilà loolu ba mu amee waa ji on l'a incarcéré et ce nekkul 5 ans lañu ko tëj ci ku doon jàngale kaa la de dem jàngal nit ki ba nekk ak moom ba ay féq ak moom ba mujj di ko chantage c'est pas pour rien yenn parents yi di bañ cours à domicile wala bu ñuy toog ñoom tamit dañuy toog il ne vous laisse jamais seul comme ni ma la doon wax sànq rek yéen seen génération bi vous n'êtes pas des gentlemen hein yéenay def lu ne voilà. waaw mais tamit des fois jigéen ñi ñoom ñooy doxaan kii gars yi déedéet monsieur Maître Ndoye non parce que yow nit ki boo ñëwee ne da nga koy jàngal Maître Ndoye yamal ci jàngal rek nag bul dugg ci domaine u doxaan ay même ku jigéen ki bu la doxaanee nel non waaw mais su ma duggee ci doxaan bi waaw su ma duggee ci doxaan bi léegi yow boo ma wanelu kanam bi du ma am sañ-sañ di continuer bu ma la wanee kanam bi y a une limite waaw mais limite yow yaa ma koy maye dama ne je suis d'accord comme ni nga ko waxee noonu que un enseignant doit être exemplaire loolu c'est tout à fait normal. c'est un enseignant. que yow da nga ñëw pour jox ko xam-xam. waaw donc loolu c'est important. waru leen fa yegg. xam-xam lañ la sant nga def ko ci bopp bi. est-ce que mais waxuñu la nga yegg feneen ay Maître Ndoye mu ngi sànni xeer ñu jigéen ñi kaana ñooy doxaan gars yi mooy loolu de temps en temps bañ leen. daw leen res loolu tamit c'est possible voilà donc mais Maître Ndoye xam naa li ñu dese ci temps bi bëriwul mais il y a un cas tout à l'heure on en parle ak DJ Lo ak man ça s'est passé dans un bus nag bus le matin on sait que des fois yenn bus yu xuloo yeeg xeex yeeg yooyu mais diggante benn ndaw si la ak ku góor ku góor kee ka njëkk a saaga nag après bon des échanges mu jox ko benn coup ci bakken dóor waaw ku góor ki dóor ko donc la fille était dans tous ses états mais xam nga bus rek bu xeex amee ñii dañuy far ci ñii far ci ñii ñu commencé di commenter et tout bon elle a commencé à appeler bon gars bi xam ne ay gendarme lay woo ay mbokkam bon gars yi rawale ko ne ko wàccal
est-ce que waaw mu wàcc avant arrêt bi. waa ji wàcc. waaw ñu rawale ko quoi dañoo xaar ba fii bi concentré wu ci appel yi arrêt bi jot ñu ne ko wàccal mu wàcc parce que la fille dafa doon woote ñu koy laajte car bi fu mu toll. pour ñu intercepter car bi mais dafa am kenn ci biir car bi ku ko ne lii ngay woote nii tu as le droit photo ko parce que moom moo la agressé am ñu ko ne non tu n'as pas le droit boobu tamit ñu bëggoon ci éclaircissement. waaw leen am na. li jot a xew. même xuloo su amee. dóor moom kenn amul droit dóor vraiment sa morom. parce que il y a ce qu'on appelle en droit la justice privée. D'accord. maanaam vengeance. di ko fajee sa bopp. yoon may la ko. D'accord. soo amee problème da nga am nañu fu ñu ko war a liggéeyante. fu ma xamee doone benn. tribunal police gendarmerie quelque chose comme ça. wante waa gi xuloo am na mu daal di dóor. loolu la ñu naan en droit cause blessure volontaire CBV. il n'a pas le droit. loolu suñu ko doon topp si loolu. ndaw si mu dem ut certificat médical. après waa gi day tëdd. amul sax dem a ñëw. donc maintenant par rapport à la photo. en principe nit ki amul droit amuñu droit di ko photo. sans son consentement. mais su dee si wàllum infraction. pour chercher la preuve. la loi l'autorise. D'accord. Quand on se réfère à l'article 414 du Code de procédure pénale, xam nga ñu juriste yi. on ne parle pas dans le vide. C'est vrai. Surtout que sànq tu nous as bien notifié nag tu es un bon juriste. macha allah c'est le grand maître Ndoye macha allah. ah macha allah te kala am grand maître Ndoye du leen baal nag bu leen wax si moom de. donc loolu. l'article 414 du Code de procédure pénale dafa wax ni en matière pénale. c'est la liberté de la preuve. tous les moyens sont bons pour chercher la preuve. Ok. donc ndaw si am na plein droit de prendre cette photo là. pour donc le donner donc voilà vraiment à la police ou la gendarmerie pour wane ne kii moom moo dóor kii moom moo def moom moo mettre si état bi moo tax ma nekk si état bi. et aussi moom tamit automatiquement su dafa war a dem. par exemple au niveau de l'hôpital ñu saytu ko defal ko certificat médical. D'accord. loolu su ko defee su ko joindre ci plainte bi. ñu xam waa ji kii la. et on arrive vraiment à l'identifier. dañ koy jëli. kon nag moytu leen ci bis yi xam naa semaine prochaine nak cas parce que li xew ci bis yi des fois jéggi na dayoo di jëlu ñu ngi suñu njeexantalu émission mais Maître Ndoye balaa ma lay bàyyi nag il faut ñu laal ci li nga xam te ne moom mooy actualité bi nii muy suñu Sadio Mané national gars yi ñi ne lañ gaañu na gaañuwul forfait na forfait wul wala déglu ko Maître Ndoye. non amoo information bi. amoo information boobu lu xew. ah Maître Ndoye. non sincèrement le gros Maître Ndoye il n'a pas écouté. d'accord naa tey awma information pour le moment. damay xaar midi ma déglu information. nga déglu information bi. parce que man information bokk na. ci samay recette. d'accord non man mënu ma nekk toute la journée sans déglu information. day am lu manqué ci man. waaw loolu moom c'est vrai. et en plus également. ñun dañoo nekk ñoo xamante ne à chaque instant on peut avoir besoin de nous ñu war a wax ci Sénégal ci actualité bi. loolu c'est vrai. nous sommes des consultants. c'est normal ñu mën a xam li xew ci dëkk bi. li xew également ci àdduna bi. voilà donc dernier match Sadio Mané bi dafa gaañu ci genou. le matin première nouvelle yi dañ ne woon ne c'est un nerf coincé donc benn match lay forfait mais il y a des médias qui ont dit que ni il est forfait pour mondial bi. mais c'est pas une information vérifiée. clubam c'est pas officiel. c'est pas officiel. kii bi clubam waxagu ko chargé de communication waxagu ko mais yow en tant que sénégalais nga dégg loolu ça te fait quel effet. waaw mondial sans Sadio Mané. vraiment c'est une catastrophe. catastrophe. ñoom loolu déjà dama ko waxee rek man dama xaw a sedd sax. Sadio Mané. yàlla ko yàlla sàmb. amiin yàlla may ko wér. waaw. pour mu ñëw bokk vraiment. ci coupe du monde bi ci coupe du monde bi. macha allah on a besoin de lui. suñu Sadio Mané international. macha allah et national. waaw borom acte yu baax yi. macha allah foog mu ñëw. un joueur exemplaire. c'est vrai c'est vraiment une personne nit la. nit la voilà. dafa nitee macha allah. sénégalais bëgg. c'est vrai. donc loolu vraiment on a besoin de lui. yàlla def mu ñëw vraiment bokk ci coupe du monde bi on a besoin de lui. on est à quelques jours hein. on est à quelques jours donc voilà donc de ce fait est-ce que nekkul 12 jours ou bien. voilà 12 jours 12 ans je pense hein on est à J-12 ans. donc nañu
dañu fexe ba gérer loolu sur le plan sanitaire. pour que mu ñëwaat vraiment bokk ci tanière bi. Inch'Allah. Donc monsieur Ndoye ñu ngi suñu njeexantalu émission bi di jëlu ma bàyyi la nga tàggu parce que c'est notre grand maître Ndoye moo nar a tëj émission. amul problème merci beaucoup di remercier encore une fois suñu téléspectateurs yi ñu seetaan dig daje rek suba inch'Allah même heure même chaîne. fii ci suñu Label TV ànd ak l'équipe suñu kaay l'équipe suñu Label TV ak beneen invité ak beneen thème inch'Allah rabbi. On reste dans le même thème. On va chercher un autre invité. Voilà. Man dama leen di tàggu parce que comme je vous ai dit c'est notre grand maître Ndoye aujourd'hui moo nar a ndax képp li nga xamante ne mooy émission sunu kaay yi ma leen di jaajëfal bu baax a baax ñu doon waxtaanee li nga xamante ne mooy yàq ak xawi sutura nit ci xarale yu bees yi je pense que li leen fii maître Ndoye wax tax na ñi koy def ñu war ci bàyyi xel donc ma leen di jox dig daje suba inch'Allah même 10h ba 11h ma bàyyi leen avec notre grand maître Ndoye mu tàggatoo tëj émission bi. waaw maa ngi rafetlu vraiment invitation bi Fatou Sène damay considérer que journaliste ni la war a mel. merci am sens de l'écoute. parce que dama xam ne am na seen naataango yoo xamante ne sens de l'écoute ñooñu amuñu ko. maanaam dañuy jéem a perturber donc la personne. boo xamante ne yaa ko invité mu bàyyi lépp. daal di ñëw pour jéem a vraiment satisfaire la. nga jéem a koy indi en tout cas jafe-jafe comportement yoo xamante ne irresponsable damay considérer que loolu. journaliste bu responsable warul ou bien chroniqueur bu responsable warul am yooyu comportement. yow ni nga mel ci vraiment sens de l'écoute boobu ak aussi des questions pertinentes yoo xamante ne sénégalais yi dañ koy soxla ñu mën ci indi ay leeral à partir ñun en tant que expert en tant que juriste consultant ci cadre boobu damay considérer nit ki da nga koy mettre à l'aise mu indi xam-xam boo xamante ne askan wi dinañ ci jëriñoo en tout cas lépp lu ñu fi wax ci wàllum cybercriminalité damay considérer que sénégalais yi à travers émission bi yaakaar naa war na ci gën a mën a yeewu bañ a am en tout cas comportement yoo xamante ne bu ëllëgee mun na leen indi ay tolof-tolof bay ay yoon di ci am. D'accord. donc maa ngi jaajëfal ñëpp. Sénégal am jàmm waa suñu kaay yi également ñu xam ne vraiment émission bi yàlla na gën a dem ci kanam. amiin amiin jërëjëf boo feet njokkoon jël tàggoo naa ba pare maître Ndoye moo doon tëj. Merci.